ولهم بالذي لا ينفع. barakallah kon mbokki daal surtout xadri mu ngi noonu ak ay njëriñam yu am solo lool mbokk yi surtout xadri na ko jullit ñi fonkaat bu baax a baax mbokk yi surtout xadri gis nga li muy def ci nit comme li leen ko waxee ci ñeenti tegtal yu njëkk yi incha allah rabbi képp koo xam ne yaa ngi koy defee noonu daal saa borom subhanahu wa taala dana la gën a jàppandal say mbir bu baax jëlee nañ ba léegi ci koo xam ne nii mooy sët ci yonte bi ñu koy wax Ousseynou doomi Seydina Ali mu jëlee ci maamam Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mu wax ne koo xam ne jàng suratul xadri julli farata yàlla day woote wax ne sama jaam bi jéggal naa ko lu mu defoon ci ay bàkkaar allahu akbar waaw mu ni jëlee nañ ci sunu maam Ousseynou mu jëlee ci Seydina Ali mu jëlee ci maamam mu wax ne képp koo xam ne nii yaa ngi jàng suratu xadari ci waxtu julli soo jullee ba pare saa borom subhaanahu wa taala day wax ne sama jaam boobu jéggal naa ko waaye du yem ci jéggal naa ko day wax ne jéggal naa ko ay bàkkaaram day wax ne jéggal naa ko ay bàkkaaram mbokk yi kon nañ leen fonkaat bu baax a baax li nga xam ne ni mooy alxuraanu karim ndax lii ma lay wax benn saar la ci saar yi muy suratu xadar ak yi njëriñam ndax léegi wax naa la ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku toog ci benn jotaay jàng nga fa suratu xadar téeméer yoon sa borom subhaanahu wa taala dana tabbal la sa xol ci islam te itam li ci gën a neex mooy boo koy saxal da ngay dem ba sa xol day sax ci islam rek ngi dund da ngay bëgg islam lool taarkaan kon mbokk yi yaakaar naa jamono jii fi ñu toll jot na nit ñi di jàngat suratu xadar ngir am defaru aajo wax naa la léegi ne la Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wax na ne képp koo xam ne nii dangaa bëgg sa borom subhaanahu wa taala baaraas bi nga xam ne ni moom la defoon ci diggante comme Yaajuuj wa Maajuuj baaraas bi mu ne defaroon képp koo xam ne bëgg nga suñu borom subhaanahu wa taala defal la bu mel noonu sa diggante moom saa yoo julleeti suba na nga jàng suratu xadar waaye doo ci yem saa yoo julleetee timis na nga ko jàng waaw ndax daa wax ne xanaa bëggu leen saa borom subhaanahu wa taala defal leen baaraas bu mel ni ba mu def si diggante ak Yaajuuj wa Maajuuj ñu ne ak kay yaa rasulallah mu ne leen kon dee leen jàng suratu xadri ñetti yoon ginnaaw julli suba ak timis bala ngeen a jógee fa ngeen doon julli kon leer googu itam da ciy am solo ndax léeg-léeg nga wax dara kenn ndeysaan julli bu par rek def déplacement dem ba ak fa mu toog di ko jàng macha allah loolu baax na lool waaye nag sart yi mooy soo jullee ba pare bala ngaa jógee foofa nga toog jàng ñetti yoon loolu yomb na auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr xayru min alfi shahr tanazzalul malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr mbokk yi loolu yomb na yemoo ci waaye da nga koy jullee ndax dégg nga léegi li ma la wax ci julli kii julli jàng ko sa borom subhaanahu wa taala dana ko jégal ay bàkkaaram allahu akbar sa borom subhaanahu wa taala day jégal ay bàkkaaram ndax Seydina Usmaan moo ko wax te jëlee ko ci maam Seydina Ali jëlee ko ci baay Seydina Ali jëlee ko ci Seydina Muhammad diine itam dafa bëgg ku wax ne jëlee naan diw sangam jëlee ci diw sangam jëlee ci diw sangam mu jëlee ci yonent bi wala nga ne tegtal yu wér ngay wax bañ a wax nag foo xam ne nii da nga koo teg ci xalaat bu ñu la waxoon da nga man kay damaa jàpp ne wala damaa xalaat ne déedéet diine nangu loolu diine dafa tënku ci xam-xam nga xam ne looy wax loolu ci xam-xam nga koy teg bañ a waxee yaakaar naa ak foog naa diine bëgg loolu diine dafa bëgg lépp lu ñuy wax incha allah rabbi ñu teg ko ci xam-xam kon loolu day am solo ba léegi mu wax ne koo xam ne nii yaa ngi jàng suratu xadri ci julli bu mel ni am na ko yëglu ci 88 la 628 19 05 ñu ànd ak moom incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax ke maa ngi lay ziara ba nga defa jitti alhamdulilah yaa fi kumba si
soxna Kumba daa am loo doon seetlu. waaw. waaw bisimilah soxna Kumba waaw. soxna Kumba li ci jiitu mu ne sata bi fay. sant bi soxna Kumba. soxna Kumba sant bi neexul de. est-ce que ñeme naa ko tëj ci suba teel gii. soxna Kumba Cissé mu ne li ci jiitu mooy sata bi may nekk naar yu mooy ak leer. leer moo nekk sata bi biddiw bi itam mu ngi tudd Zamzu soxna Kumba. dalay wax na ne biddiw boobu moom kañ la moom bisub dimanche la moom incha allah rabbi dimanche bu ci ne sa biddiw dana xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures incha allah rabbi dugg 22 heures waaye nag bu nekkee tey jii nii ci talaata ji soxna Kumba sa biddiw bi tudd Zamzu ab génn bu njëkk ci kanam tuuti lay génn su demee ba 8 heures ci lay génn su génnee 8 heures mu ngi dugg 9 heures waaye itam bu demee ba waxtu bëccëg dana génnaat muy 15 heures incha allah su génnee 15 heures mu ngi dugg 16 heures bu demee ba waxtu 22 heures ci guddi mu génnaat mu ne biddiw bi daal saa yu génnee lépp loo xam ne nekkoon na si itte nga koy ñaan wala nga koy lijjanti mu am ak jafe-jafe tànnal heure yi incha allah rabbi nga koy ñaan wala nga koy dox sa borom subhanahu wa taala dana barkeel dana la ci defar lu koy njot lool incha allah mu ne sab sarax nag yaatu na lool waaye li gën ci yow mooy lu mel ne ndawal gi boo ko jëndee sarax ko noonu baax na soo ko toggee ay xiwal itam baax na incha allah su fekkee ne ndawal gi day diis ci yow te mën a goo ko am itam donte liibar la wala kilo baax na loo ci am baax na mu ne bu fekkee ne loolu jàppandiwul ci yow nga wut sondeel bu amee benn baax na su amee ñett baax na su amee juróom-ñaar baax na nga ñaan ci say soxla nga sarax ko nee na bu fekkee sondeel bi itam jàppandiwul ci yow nga wut mbiskit incha allah mbiskit donte benn kees la donte ñetti kees la donte juróom-ñaari kees la lii daal loo ci am soxna Kumba nga sarax ko incha allah rabbi dana baax ci yow loolu baax na jërëjëf nga sangoo mooy ceeb bi nga sangoo waaw loolu jafe-jafe yaram bi moo taxoon. mën naa ko sarax kenn nit. waaw mën nga koo sarax kenn nit su fekkee da ngaa génne di ko saraxe bu fekkee da ngaa génne di ko saraxe daje kenn muy yelwaan jox ko moom dongo su fekkee ne ñaar ñu ànd wala ñett ba léegi mën nga leen ko jox ne leen bokk leen ko waaye yow yëkkati ko di jox ko kenn incha allah. waaw mën nga ko jox mën nga ko jox sëriñ daara mën nga ko jox dong daara yi mën nga ko jox itam bu fekkee ne da nga am dëkkandoo boo xam ne daa néew doole ba léegi mën nga koo jox ñett yi daal koo ci gis jox ko ndax sarax moom li ci ëpp solo mooy jox ko koo xam ne da ko yeyoo. wàllu wér-gu-yaram bi nag. wàllu wér-gu-yaram bi jox ma sutur waajur bu jigéen. waaw wàllu wér-gu-yaram li ci jiitu mooy yaakaar boo xam ne day faral di tas nit ñi di leen dig war laa jox duñu la jox ak itam bopp boo xam ne day faral di métti soxna Kumba bopp boo xam ne day métti bopp bi yaa ngi ci def lu ay ñaan waaw da nga ciy def lu ay ñaan ndax mu tane baax xam naa liñ ci yor dafa nekk tegtal xawaate da ngay bind suratul xadari soo ko mënee bind baax na bu fekkee de am nga ko la ko bindal baax na incha allah rabbi nga bind ko ñetti yoon ñetti yoon nga ko bind nga bind ñetti yoon à part teg ne bindaat ko ñetti yoon teg ne benn bi da nga ko jël nga raxasee ko sa bopp bi incha allah rabbi soo paree beneen bi nga defaal ko téere bopp soo ko defee incha allah rabbi dana baax ci yow lool wala nga bind suratul jinni xol oo yë ilee annonce tama nafar mi ne jinni ba ca laay ba ca sattatan nga bind ko ñetti yoon nga wut li nga xam ne mooy deru gaynde nga boole ko moom amee ko incha allah soo ko takkee ci boobu daal sa borom subhanahu wa taala dana ko saafara xam naa li ñuy wax ne yaakaar buy tas daal ak mu mel ni moom mu mën a cëna waaye incha allah rabbi dana mën a ñëwaat ci 88 le 628 19 05 88 628 19 05 keneen ku bëgg itam incha allah rabbi mën ngaa def ne soxna Kumba moomu soo ñëwee ñëw seetaan la ci 88 le 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 628 19 05 incha allah muy boobu jokkoo gi mbokk yi def leen ne soxna Kumba moomu ku bëgg ñu xoolal say mbir foo mënta nekk ci àddina bi jaaral ci 88 la 628 19 05 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 su nekkee yéen ñi nekk bitim réew te bëgg itam ñu leen di seetal incha allah da ngay jaar ci 77 900 13 86 77 900 13 86 yéen ñi seetaan ci internet bi ñu seetalee en direct incha allah rabbi te du ngeen ci fay dara mais nag bu émission bi jeexee ku bëgg ku la xoolal de
leneen da cee war moo tax yéen ñuy seetaan ni ci internet bi incha allah da ngeen di jaar foofu boo nekk ci biir réew mi nag da ngay jaar foofu yéen ñi nekk ci biir réew mi daal da ngeen jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 yéen ñi nekk bitim réew jaar leen ci 77 9 00 13 86 77 9 00 13 86 incha allah mais ku nekk ci bitim réew nag lañ wax waaye ku nekk ci biir réew mi da nga jaar ci 88 628 19 05 kon mbokk yi mu mel ni ñu ngi tolloon ci fu am solo lool muy ci sootu xadari ak njëriñam sootu xadari ak njëriñam daal mbokk yi bëri na solo lool soxna ko moom ma génn léegi ñu ngi siyaare bu baax a baax te di ko jaajëfal di ko wax ne ko yàlla na ko yàlla defal ndam bu baax a baax ci yaramam nga xam ne mu ngi koy jàmbat mu ne ba léegi sootu xadari Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax na ne koo xam ne ni jàng nga sootu xadari ci yàlla day mel ni ku tuur deretam ci yoonu yàlla